sëriñ mu mag ba nga naw doy tu jaar faru dina daw far di muslu yàlla ci yow bañ nga alquran Cheikh Tidiane sëriñ du morom gaañi ne ñëpp ne nii Cheikh Tidiane sëriñ du morom déedéet yëngu ne dollar li bi door fii ku xonk cur ci Cheikh nga soxloo te gën leen lii ñam ma fi damm yàq la yàlla sama ma fi woon imaam al awliya ngir sabtoon imaam al awliya Sëriñ Adi nee na ay parlu ci say ñaari way jur te sant seeni ngërëm te moytu seeni mer yaakaar ci seeni man ñi dem ma wax de parlu ci say ñaari way jur bu baax te sant seeni ngërëm te moytu seeni mer yaakaar ci seeni munzila yéege leen ci barzaq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yeesal seen yërmande bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte ku ne xam ne nag ni daaw ku ci nekk ci ñun am na koo xamoon wala koo xam ne ku la jege lool ngeen woorandoo ci koor gi yàlla def ren ji woor nga weeru koor gi waaye moom gisoo kon loolu ñu xam ne du suñu njàmbaar waaye ñoom it du seen yaafus ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla foofu nekk seen noppalukaay bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wàcc nag di nuyu sunu soppe sunu xarit Oustaz Mouhamed Dabakh Cissokho nga xam ne tey lii Cheikh Ibrahima Ndiaye moom moo sabab lii waaye daa mel ne moom sabab bi ci moom la jóge waaye it nuyu ko jox ko wàccuwaayam bu baax a baax ñaanal ko lii mu mën ren ji bu déwénee yàlla na mën lu ko raw bi jaay rasulillahi jële wax Oustaz yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel la fi nga koy jëlee yàlla bu mu fa jeex loolu sama ñaanu yaay la fi nga koy jëlee yàlla bu mu fa jeex kon nag yàlla bu mu fa jeex Oustaz yàlla yokk bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nuyu sunu sëriñ sunu soppe di sunu xarit di sunu lépp di Cheikh Ibrahima Ndiaye yaa faama bu maam Socé Ndiaye ñu ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaara di ko ndokkeel waaye it jël nuyoo yëpp boole teg ci loxoom mu jotaleel ko mbooleem kuy dégg rajo bi yëpp ak waa koñ bi yëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo ronu baas bii Cheikh Ibrahim ñu ngi lay ziyaara ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi ñaan toogaay bi yàlla yàgg yàlla yàggal ko def ci wér def ci sutura yokkute zahiran wa batinan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu yàgg fee daje ci jàmm ak salaam yàlla am na ko mën na ko yàlla ko yàlla def di kontaanaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom la ñu àndanteel ci bis bi jiital ci sunu yaay yi nga xam ne yaa màgget ba mii nga xam ne ku ne xam na ni jamono yëpp wala at yëpp yaram bi wér bi demeewul noonu waaye lu mu metti metti dana soox ba ànd ak ñun ci lii ñu ngi ñaan yal nañ ko yàgg fekke ñu ngi ñaan yàlla miy tege yal na la yàlla teggil ko mbooleem jullit bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay magam ay kilifaam soxna Assa Cissokho ak Pa Omar nee na ñoom ñëpp ak famille bi yëpp ànd nañu ñoom ñëw ci bis bi waaye it nuyu it way juróom bu góor di Papa Alassane Cissokho nga xam ne moom it daanul manqué bis bi xam nga li gën a neex mooy nga am jokkuwaay ba pare say way jur ànd ci
ndax bari na ci jamono am na ñoo xam ne dañuy topp koo xam ne waajuram topp ay bu la yàlla dimbalee ki nga sopp ki nga bëgg ki nga yaakaar say waajur bëggale la ko loolu sant yàlla la kon ñu ngi ñaan yàlla yàlla yàggal loolu. aajo am na andi si loolu ay yoon miraaran maa ngi nekk sama bët kenn waxu ko c'était dans les années 86 ba 93 bu daan yóbbu réeri am xarit ci waawoon sama wàjju la daan àndal kon tey sama toogee fii gis ñuy teral deretam day doon ci ngeen fier benn bu ci desit mooy ku nekkatee xalifa sa doxoo ga di El Hadji Waly Ndiaye sa wàjjur moo nekkoon imaamu ratib grande mosquée bu Linguère ñu koy waxee mosquée Bouna Alfayda sa wàjjur moo ko jiite fanweeri at ak ñett waaye jëloon nijaayam ak xan ci xalifa ba teg mu nekk ci wetam ba yàlla dogale sa wàjjur jiitoo li moom lañ def mu nekk imaamu ratib kon tey moom mii toog mooy moom man maay moom mooy man kon lii ngeen def xol seet na ci lool Oustaz Mouhamed Dabax si soxla lii nga def rafet na yàlla nañ ko yàgg man te danga ko man incha allahu taala ndax sa wàjjur ñaanal ko mais kilifa yu baax yi ànd ak ñaanal ko am mbégte it ma nga ma wooyee ni ma dangaa bokk ci pare yi am naa ci mbégte lool donte xadoon naa am naa ñetti programme bi teewoon mais terewul dañ ko fa bàyyi ñëw ngir yëg-yëg ak jofeel ndax wolof def ne nit lu mu safoowut du ko seetaan waaye ku la safoo du la tuddee gis kon nag ñoo la ciy gërëm bu baax di la ci sant ba ci gàttal rek ba may ñëwit maa ngi ànd ak délégation ñi nga xam ne yàlla dogal na ay boromi xam-xam lañ boo demee ni imam Ibrahima Sine imam la Serigne Daara la borom xam-xam xam naa ne yéen waa xadar miin ngeen ko El Hadji Malick étudiant la waaye doomu soxna la ànd ak sama soxna ba demal ci biir mbooloo mi toog bu loolu wéyee daal ki nga xam ne tey moom mooy suñu wàjjur ñun ñëpp yàlla dogal mu jiitooli di bàjjen faama yàlla xëpp ci aljana firdaws ak mboolem ñëw ci li mu fa fekk ak bu ko fa na fa fekk te yàlla yéex ñu daaneel dara bu foofu ñu doon wax seen mbégte rek. lu dul def lañ daan def mooy bu nu toogee ci kanamam jar sunu taalif bi mooy sunu ziyaara bi sunu hadiya ci moom bu ñu noppee jox ko ñu ko Baye Sall waxee mu chargé waat ba tëri tey nag dama wax ni maa la gëm ca sopp la yaay martabak wàllu yu nga yor bisimilah ma daaj sama way daal di kañ xalil yi ma doy moo di sa imaam Soose Njaay doon ko ba roy yu ko tey moo di mbër ci diine ji ku mu songu daan ne la wéy am nga cër ci yoonu Tijaan Chérif beelu duy ba nga doy raw nga ko fi jamonoon teel ci fànni xam-xam yi fi tey yaa fi woor juróom-ñaari at koor boogule yàlla nangu na ko tey lii waral njaboot gi di fëx gëm la lool te sopp la tey fii nga ma toll ci sama xol wile asamaan la xool ko du doy ziyaar naa la sa bés bi la tey ca badrin ca ndam woowu tey fonk naa la fonkeel gu wér sa cër ci man doon doy na ma tey gisuma ci réew mi la fii ku ma doy ci gaay yi la tey ba ma la jàppee ba jot ni tey toppee fu ma keneen ku ma doy Seyd Ibrahima ay ki ma doy fi diine wu duniya ci yoon wi la tey jox naa la sama kàddu wii njaay yaa ko moom jëmeel ma fu la doy bi nga ma fekkee feete xurwee ca ñaax kenn xawma ci yoon wi la tey tey jii fu ma dem am fa cër ci sa mbaax la toppal ma wéy xus lii yadan sang jàppal ma loxo foo ma jëme maa ngi fa wéy Cheikh Ibrahima Faama Soose Njaay sa dooma ngoog jox ko mu wéy sallallahu ala Muhammadu Xalilu Njaay mooy ki ma doy salaamaaleykum Cheikh Umar daan safar kenn du Cheikh
fi teew yëpp te ni ñu ko waxee noonu la amee mooy Oustaz Cissokho mii moo ànd ak ñoom ci yëg-yëg gi ma yëg ñoom it ñu ànd ak moom sagal gu rëy tey lañ ngeen ko sagal nuyu waaw nuyu Oustaz Khalifa Ndour mi doon def waxtaan bi léegi nga xam ne li mu wax rek doy na yóbbal ci ku bëgg jariñu mag ñi nag dañ ne wax amul dégg moo am ndax moom fi mu ne nii lim doon wax bare na ci amaana soo ko ci jaaraloo waatoon sax mu am yenn yoo xam ne na mu koy waxee waat ak na mu ko waxee woon dana doon benn waaye tëggin ba mën naa wuti nuyu it Cheikh Assad Ndiaye bu baax fa tabaarakalla ñu ngi nii toog moom it jox ko wàccuwaayam nuyu waa daayira Muxlisina bi nga xam ne ñoom it boobu ba léegi ñu ngi fi di xaar seen mag Oustaz Cissokho seen njiit a ngi nii toog di président Serigne Thiam al Oustaz ñu ko nuyoo rek nuyu Oustaz Modou Mbacke mi ñu yóbbu géew ñëpp di nuyu yaay daayira yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom it nuyu dëkkandoor yi nuyu ñëpp rek di wax mbooloo mi ne leen ziyaara day mag ñi dañ koy dëpp na ak ziyaara ziyaadatu ne ziyaara mooy dolleeku maanaam dafay jur dolleeku première dolleeku bi rek mooy day jur xamante am na fi tey jëmm yoo xam ne mosuñoo jàkkaarloo te tey jàkkaarloo nañu te fiñ jàkkaarloo dafa am solo de gaay yi ngi jàkkaarloo ci weeru koor ci fukki fan ak juróom-ñaar waaye di ngeen ko waxee mu dëppoo ak yawma badri bésu badar nga xam ne jullit ñi dañoo yore woon tàngoor bu métti keroog mel ni ay gaynde man yaakaar naa sax tàngoor woowa moom moo topp jullit ñi ba tax fi mu ne nii gis nga bu koor jotee jullit ñi koo dëgg rek mu dóor oto yi dañuy xeex rek koo xool bu dëgër sax mën la waaye yow lan la sànni la loxo ku ci woor ba bëccëg rek tàng na bu yàgg kon fa tabaarakalla bis bi am na solo jataay bi it mu nekk jataay boo xam ne jataay bii mosuñ ko toog kon yooyu yëpp bu ci yàlla dëggee rek suñuy mbir mën na baax ci biir ak ci biti te dafay am sax nag incha allah tàggkati yonent bi ñu ngi leen di nuyu yéen waaye yéenay lépp nga xam ne ñu ngi lim ëllëg yawmal qiyaam délégation yi yàlla di jox drapeau pour ñu leen di xàmmee ne ñee ñooy délégation nangam ñële ñooy délégation nangam tàggkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa ñoom dañ leen di berfale ñu nekk seen délégation jox leen benn drapeau bi ñu bind ci hum madaa'inu rasulullah ne ñoom ñoo doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag keroog ñoom duñ nekk ci jàqare li ñuy àtte jaam ñi ak li barab bi di tàng pencam yàlla dafay tàng waaye ñoom ci niir la ñuy nekk ci ker xet gu neex la ñuy noyyi su boobaa bu ñu séenee nag aw nit nekk ci njàqare ba nar leen a yóbbaale rek yonent bi day daw song leen
am na ñu wax sax ne ñetti waxtu yu ne yonent bi dana daw attaqué leen na leen zakkinu antumu maahi mu ne dal leen yéen maa ngi yéen a far su ko defee bu leen wanee ginnaaw ñu dégg genn kàddu naan ko wala soo fa yooti garab bu ko fatarta yéen dëggkat yonent bi macha allah neex na lool am na solo kon ñu ngi leen di nuyu yéen it di leen jox seen i wàccuwaay xam naa dama yem foofu rek parce que sinon da ngeen di bëgg a gàmmu yéen temps bi dafa xat lool tey. kon nag si saxo al oustaz ñu ngi lay nuyu yow it di la nekk. dalal ci sa kër ndax fii sa kër la te it nekk lu nekk mën nga ko fi am nag waaw ndax Oustaz Ndour wax na ko léegi nee na ki la yàlla boole nga di ko liggéeyal lu baax la ayul te moom nag mi ngi góorgóorlu lu mu mën bu gis délégation bii mu ànd ak ñëw na dafay ziare si nga xam ne borom yi yitte la te sëñ bu tedd bii wax na ko léegi tey woyut mooy ah waa Jibril waaw tey woyut waaw yéen ñaar yéen fi daan toj maa ngi fàttali première ziare bi costume la sol caravane ñu dugg see yore sac bi ma yaakaar ne sax tabaarkalla rek bu yuuxu waaw dëgg la jàmbaar lañ ñu jàmbaar lañ déggoo nañu yal na yàlla gën a rattaxal seen ànd yal na yàlla gën leen a boole yëgal leen maqaama yu kawe yi ñu di leen dégg fu ne ci tagg yonent bi te ngeen jëriñu ci nekk yal na ngeen ci jëriñu bee yëg ne jëriñu ngeen ci ba nit ñi di ko wax naan jiw am na ci teraanga fa tabaarakalla kon li ci gën a neex mooy dafa ñëw Jibril wax na ko léegi ànd ak ay waay juram xam nga waay juram yi soxoruñ ah te ñoom ñu loolu daal fa la mbaax yem sa doom nga yëkkati ko teg ko ci loxo nit ñoom nag ñoo ko teg sama loxo yàgg na de waaw yàgg na yaayam muy joué ci ay kii yu bari ay rôle yu bari ci ndigalu papaam waaye yaakaar naa li ma leen waxoon mu ngi commencé ñëw ndax ne woon naa leen nañ ko jàppale rek danañ ko dégg de yaakaar naa léegi internet bi boo duggee rek bind si soxo daa baax rek di nga gis ñu andi la ci moom yu bari ay waxtaan yu muy def loolu nag sant yàlla la sant yàlla la kon ngeen ñëw ànd ak seen doom mu ñëw di ziare si ngeen gunge ko te wér gi amul góor gi xam nga ne moom as bi mu am rek mayetu ko yenn yi wax dëgg yàlla soxna si dafa tawat yal na yàlla saafara ko yàlla delloo ko sagoom
jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma am kontante bu baax nag ndax ku mu nekk ci ñoom ñaar rek wéet naa ak ñoom nga gërëm Oustaz Cissokho mi te man nag loolu rek lay doyee ndaw ñi may ànd ak loolu rek laa leen di doyee mooy seeni waajur gërëm leen ku ci sa waajur gërëmul rek danaa am lu ma métti lool waaw dinaa am lu ma métti lool ndax man rôle bi may joué mooy dama bëgg seeni waajur di leen gërëm Oustaz Cissokho mi lii mu def nii ñëw andi teraanga yi ànd ak mbooloo mii man bettuma ci moom ndax moom mii man maa koy poñ waaye yéene ma bëgg-bëggam yegg na fu ne waaye su waxee rek ma tànkam la at bi muy njëkk ñëw fii fekk ñuy waajal Tabaski mu gàddu am xar dar ba ñëw ba nga njëkk tooy xëpp andi xar bi te mënu ko waaw ma sant ko gërëm ko ba mu dem ma bàyyi ba mu am ñaari fan ma woolu ko mu ñëw ma toog ak moom ma ne ko bu mu amati nag bu mu amati lii bul fa bàyyee di yaay di fa bàyyi ñëw di ma ko defal te defaloo leen parce que loolu laay wut ci ñoom ndax bu leen ñu gërëmee buñ ànd ak man rek ànd bi day neex te luñ bokk wut ko dañ koy am ci yàlla ak ci suñu àddina macha allah dégg nga de yaayam seede na ko de leen digal boobu la dégg ba chaque Tabaski da koy yewal xar kon alhamdulilah kon kontaan na ci loolu ndax loolu laa ko santoon def na ko ba waajuram seede ko nii dégg nga bàyyi ji nee na lu leer naññ la gis nga ku deful dara doo dégg dara ku def dara nag da nga dégg jaajëf lenn tamit nañ koy bàyyi xel nag nit ku def dara ba pare nag ngeen bañ nit di ko bañ a wax jaajëf nit ki bu defee dara dañ ko war a wax jaajëf su ko defee mu xam ne effort bi muy def ci ay waajuram ñu koy gis ñeneen mën a góorgóorlu maanaam tagg ko def terewut ne ñu ci des dañoo bon déedéet kenn ku ci nekk sa bés la waaw Cissokho mii ay waajuram gërëm nañ ko bu baax a baax man mii gërëm naa ko nag waaw man mii li oustaz wax léegi nga xam ne dëgg la mu ne loolu lay wax xale yi ku def dara rek am dara macha allah jërëjëf di ko wax ku deful dara est-ce que amin incha allah amin incha allah macha allah dëgg la kon nag mu ngi noonu al oustaz di bàyyi yëkkatee ay seeni di ma dagg di wax loolu mbégte la boo xam ne mënu koo demaale moo tax incha allah ci kaw nga jëm de ci kaw ci kanam man de wax naa leen ko rek ci gàmmu ren gi fii bi ñuy gàmmu nee naa leen damaa topp sama waajur ba suul ko waaw dama koo topp ba suul ko dama koo topp ba mu yóbbaale sama gërëm te man ci sama bopp ma xam ne kii tëdd gërëm na ma loolu rek nag laa leen bëggal yéen ñëpp yéen ñëpp loolu laa leen bëggal te ku ko ci am rek raw kon Cissokho sant nañ la bu baax barke nag toujours dama koy wax barke ci kër sëriñ barke ci kër waajur ñoom munuñ koo jox ku ko neex ci njaboot gi déedéet njaboot gi ñoom ñooy jëlal seen bopp barke bi par force ñoo koy jëlal seen bopp bu neexee bàyyi ji dañ koy yóbbu bu neexut bàyyi ji dañ koy yóbbu ndax ñoo ko liggéey waaye moom mënu koo jël jox ko ko neex barke. ok macha allah nee na li mu wax nii mën na koo am tabaarkalla Cissokho mën na koo am kon alhamdulilah kon dama doon wax rek ne barke yooyu nit moo koy liggéeyal boppam am ko mooy barke njaboot ci waajuram waajur mënu koo jox njaboot bu ko neex ki ko bëgg rek mooy def effort ba yan ñëw jël paan bi yanul ko boppam dem yoonam ñëpp di xool barke jigéen ci biir néegu sëyam jëkkëram mënu koo jox ku ko neex ci soxna yi déedéet léeg-léeg gis jëkkër joo xam ne soxna sële sax moom la gën a bëgg
waaye kee la yàlla di jox barke bi parce que moom moo ko tarbiyu moo ko liggéey bu ko tarbiyoo liggéey ko rek buñ màggalee rek mu feeñ ci njaboot yi kenn mënu ci dara na nekk nag njaboot gee la seen baay gën a bëgg ndax ñoom la gën a nopp seen yaay di leen defal lu ne di leen jéey lu ne waaye du tere buñ demee ba jot buntu néeg rek nga gis ñee di taxawul lu ñee mënul taxaw ndax seen yaay ko liggéey ak barke taalibe ci kër sëriñam barke taalibe ci kër sëriñam sëriñ bi mën naa jël taalibe yi teg ko ci sa kaw waaye yow liggéeyal rek barke bi yaa koy jël par force kenn mënu ci dara parce que loolu liggéey moo koy joxe. dafa amoon benn taalibe boo xam ne dafa nekkoon kër sëriñam bi mu demee ba jàng ba gindiku mu waxtaan ak morom yi ne leen man daal li ma dese bàyyi ma mottali ko tarbiyu ci sëriñ gars yi na ko xay ñu fi jàng ñu fi indi dañuy jàng de buñ demee ëllëg nekk ay borom xam-xam mu ne waaw man buñ demee ëllëg ma nekk ku doon tarbiyu sëriñ daal di wéer lépp topp sëriñ moo koy duyal satala gi ngàmb ko sëriñ bi jógee mu jubbanti dàll yi nekk ci mission bi di dox lu ne mu ne ci dañu demee ba ñoom ñëpp ñu daal di nekk ñeneen jeexal téere yi sëñ bi woo leen ñoom ñëpp mu ne léegi nag dama leen bëgg yeewi ana diw mu ne maa ngi nii mooy ki doon tarbi mu ne ko kaay ma yeewi wàll la nga ànd ak ñoom gaa yi na ko sëriñ kii bu demee amul lu mu yóbbu de ki xamul dara de mu ne waaye doon na tarbi ñu ne waaw mu ne kon dana am barke daal di leen di ñaanal yeewi leen nii moo jën ñu ngi lay nuyu bu baax yow tamit macha allah di la jox sa wàccuwaay bi ñu yeggee ca dëkk bu ñu jëm ñoom ñëpp ñii ubbi daara ñii jox leen jumaa yi ñuy jiite moom mu toog gaañu di ko ñëwal na mu leen di ñaanal di leen ñaanal ba am ca lu ne nit ñi di ko jox lu ne gëm ko ne ba maar day taali benn waay daal di war benn fas ñëw di ko seet si dégg ko ñu di ko tudd mu ñëw di ko seet si bu ñëwee ba jub dëkk bi mu séen kuy bay ci tool bi mu jàdd ci moom nuyu ko ne ko man de sëñ diw laa doon laajte ndax dëkk bii la dëkk mu ne ko waaw fi la dëkk fekk waa jooju muy laaj moom ak sëriñ bi ñoo bokkoon nekk ca daara mu jàng lool fees del ak xam-xam ya xam waa ji ñuy laaj mu xam niveau fi mu toll xam nga élèves yi dañuy xamante seen ni ku ne xam nga sa niveau morom parce que am na ñoo xam ne boo ñëwee ci école bi première bi kenn du ko xëccoog ñoom waaye am na ñoo xam ne tamit ndaare bi kenn du ko xëccoog ñoom ndaare bi moom dañ koo jël rek taxoo ko ne bëgg ko lool nag waaw kenn mënut a fexe ba dugg seen diggante ak ndaare ak loo jàmbaare rek ndaare bi ñoo koy jël moom dafay am léegi ñoom ñooñu nag buñ demee ba doon mag ak lu ñu bijaaw loolu mi ngi ci seen bopp yi xamante nañ xam nañ jiw moom ni laar na woon xanaa kay affaire bi yéemi ñi rek man jaaxal na ma sax waaye jiw ni laar na woon fekk foogu nag laajoon na sëriñ bi ne ko waaw yow li la nit ñi di dikkal nii te yow xamoo dara man affaire bi jaaxal na ma yow loo leen defal nii te ku ñëw rek boo demee sa aajo faju mu ne man de ay béjjini béy laa wut rek béjjini béy daal laa wut béjjin bu ñëw bu ne maanaam ku ñëw ku ne ma tibb suuf jàng faatee ëf ko ci suuf si sol ko ci béjjin bi lëmas jox la dala boo demee nga def ci ndox rek sangoo mu ne ko loolu ngay defal gaay mu ne ko loolu rek laay defal gaay moom moomu nag la waa ji ñëw laaj ko ne ko kër sëriñ diw laay laaj mu tegtal ko mu dem bi mu demee yendu ba ngoon di rang gis sëriñ bi wàññeeku ñibbisi bi mu wàññeekoo rombaat ko ci tool bi mu ne ko gis nga ki nga doon seet mu ne ko waa gis naa ko kay sant naa bu baax defal na ma ñaan kontaan naa mu ne ko waaw ana fas wi nga waroon
mu ne ko façon weexale naa ko jox naa ko fa weexal mu ne ko lu mu la jox mu ne ko béjjën mu ne ko béjjën bi suufa ci ne suuf mu ne ko ah mu ne ko béjjën bi suufa ci ne dara nekkul ci lu dul suuf nga dem jël sa fas dëm dem jox mu ne ko béjjën bii góor gi sekkere la ci def jox ma ko nga daan ma suuf mu ne ko ma xool andi béjjën bi ma wan la mu jox ko béjjën bi sa waay daal di puqati béjjën bi ñu ko puqatee rek benn picc na bëxër ñëpp ci béjjën bi rek na fër naaw dem yoon gisuñ benn suuf mu ne ko sa waay dag ma jox sama béjjën ak picc bi ci nekkoon de mu ne ko non damaa tegoon suuf la mu ne ko dag ma jox sama béjjën de nekk ci di ci coow ba waa dëkk bi ñëw nekk leen ci tool yi mu ne ko ma ne daf may jox sama béjjën ak picc bi ci nekkoon waa dëkk bi door na ko léegi yomb na loo joxoon waa ji mu ne ko aw fas mu ne ko léegi fas yi muy bayee na la ko jox nga delluwaat ci waa ji mu ne waa xanaa loolu sa waay wombat fas yu mu doon bayee jox ko ko mu dem delloowaat ko sëriñ ba mu doon añaane kooku defalaat ko beneen béjjën dem yoonam romb ko naan ko sa waay amaan naa béjjën maa ngi dem moom mu bàyyi amatul fas mu jël gi léeram di bayee doole xam nga barke boo ko déggee mooy loolu ñu toog ba yàgg benn borom xam-xam gaa yi def comme lii ñoom si soxo def rek organiser benn conférence ci beneen dëkk daal di ko koy tuddee dara jëlee ko bis borom xam-xam boobu daal di ñëw ci dëkk bi rek daan na dafay dem bis biñ ko dara jëlee mais alim yi la bëgg a ànd ak borom xam-xam yi la bëgg a ànd ak ci dëkk bi ndax ndajem xam-xam la kon borom xam-xam yi rek la bëgg a ànd ak ah gars yi solu jóg saa waaye dégg yëf yi moom it comme moom da doon tar bi mu solu ñëw taxaw gars yi na ko déet yow munoo dem de mu ne lu tax ñu ne ko ndajem xam-xam la de dafa wuti toogal waaw mu daal di toog ñoom ñu dem bi ñu demee ànd ak borom xam-xam boobunte ba génn dëkk bi ñu jógee di jaar ci beneen dëkk pour jàll bi ñuy jub dëkk boobu ñu romb ay tool gis tool yi dugub jaa ngi rafet borom xam-xam bi nga xam ne moom la ñu ànd ak ne leen sama gaay daanaa ni ñu ne ko waaw mu ne tool bii góob nañ ko wala góobuñ ko ñu ne ko ay luy loolu tool bi yow yaa ngi gis dugub yaa ngi taxaw dagguñ ci dara nga naan góob nañ ko wala góobuñ ko mu ne waaw dama leen laaj tool bi maa ngi koy xool yéen a ngi koy xool dugub jéeg lépp a ngi ci waaye dama leen laaj dagg nañ ko nii ba pare wala dagguñu ko ñu ne ko ñun dafa mel ni waxi ku wéra di ñuy wax parce que loolu mënuñ koo comprendre jàkkaarloo nañu tool bi ñu ngi gis dara dagguñ ko yow nga di ko xool ñu di ko xool nga ñuy laaj dagg nañ ko wala dagguñ ko mu ne kon nañ leen dem yéen déggu leen ma biñ duggee ci biir dëkk boobu de pour war a jàll dugg ci biir dëkk bi fekk ñuy jullee benn néew ku faatu ñu di ko jullee mu ne leen nañ jàdd ci jullee gi ndax ñu bokk ci tuyaaba ji ñu jàdd ci jullee gi bi ñu jàddee ci jullee gi ñu julli ba pare ñu la jël néew bi di rob yi ñoom ñu continuer dem seen yoon mu ne gars yi néew bi dee na wala deewul gars yi na ko ay yow tamit nag sëñ bi yow kii léegi ñu jullee ko nii di ko suuli ñu ngay laaj ndax dee na wala deewul mu ne dama leen di laaj ndax néew bi dee na wala deewul gars yi na ko waxoo ñu waxi nit de mu ne kon déggu leen nan leen def biñ demee ba génn dëkk boobu jub dëkk bi yëf yi am programme bi am mu ne leen taxaw leen lu waxtaan lu taxaw mu ne gars yi kan la ñuy yan suñ bopp kan la ñuy yan suñ bopp gars yi na ko luy loolu ay nit du ñuy yanante mu ne ah bala ñoo dugg ca mbaas ba nag danañ yan kenn suñ bopp ñun ñëpp gars yi na ko dégguñ li ngay wax de mu ne kon wàññeeku leen ngeen ñibbi ndax yéen du ngeen ay borom yi xam-xam dañ leen koy jiiñ waaye du ngeen moom te fee ma jëm ndajem borom xam-xam la gars yi dellu si ñibbi si ñun dellu see ñibbi si waa jin fi bawul dem daan tarbiyu ñëw fekk mag ñëpp a ngi toog ak ñoom ci penc bi na lu xew ñu ne ko ñun ki ànd ko nag ab dof la du nit waa ji yegg si toog na lu xew
ñu ne ko dafa am yu ñu doon wax yoo xam ne dara du ci waxi nit mu ne lu mu wax ñu ne ko dañoo romb ab tool mu ne ndax tool bii góob nañ ko wala góobuñ ko waa ji ne leen ay loolu koy xam-xam la leen wax di moom kin fi baaxoon na ko amoo xam-xam mooy leen xam-xam la leen wax de xamu leen lu mu leen wax ñu ne ko déedéet mu ne daf leen a laaj ndax borom tool bi am na bor wala amul bor parce que bu fekkee dafa am bor tool bi dëgg ko ndax bor bi yëpp borom bor bi bu ñëwee tool bi yëpp da koy jël yóbbu borom bor bu ñëwee da koy saisir yóbbu lépp fekkee amul bor nag dana toolam moo ko moom loolu mooy tool bi góob nañ ko wala góob ba ñëpp tudd yàlla ñu ne ko bi ñu demaatee ba ci dëkk bi benn dëkk ñu gis ab néew bu ñu jullee ba pare ba di ko suuli muy laaj ndax néew bi dee na wala déew mooy leen xamu leen li mu leen wax ñu ne ko déedéet mu ne daf leen laaj ndax néew bi am na doom wala amul doom parce que ku am doom rek déewoo yee célibataire yi def effort rek moom bu ñu feebaree sax yow da ngay xaw a am problème tuuti waaw ñu feebaree rek sa xel commencé ñaaw parce que ku ci dem rek dañu lay fàttali day sax waaw dañ leen di fàtte dañ leen di fàtte dëgg lu wér doo mu ne leen def leen a laaj ndax néew bi am na doom wala amul doom parce que bu amee doom kenn dootu ko fàtte daa mel ni deewul gisoo léeg-léeg nga gis nit rek tudd yàlla sa xel ma dem ci baayam te xel moo dem ci baayam gis nga nit li dalee ci doq gi ci ginnaaw ba jëm ba ci boo paasee mbagg yi foofu baayam rek nga koy nuru boo ci seetloo rek gis ci baayam moo tax am ñoo xam ne boo leen jàkk rek ne la diw day deewul ñu ne ko waaw beneen bi nag mooy bi ci gën a yéeme mooy dañoo dem ba jub barab ba mu naan dañoo war a yenante foofa nag ci lay insisté ba bu ne bu kenn nanguwute yenu ñëpp ñu wàññeew mu ne daf leen a laaj bu ñu demee kuy jël kàddu ndax kii jël kàddu ñun dañoo dajale suñuy kàddu yëpp yenn ko ko bu ñu demee moo ñuy waxal lan moo ko may loolu toog gi mu toogoon di tarbiya sëriñ moo tax gis nga tarbiyu nitu yàlla dafa am solo daf lay defar daf lay defar waaw liman antami in lam yakun liman axtadi in lam yakun yeex na nee na ki koy roy kii roy sëñ Babacar Si da ngay dem ba mujj di moom waaw da ngay dem ba mujj di moom kon Oustaz Cissokho mii moom tamit guddi na waaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di ko wax ne ko waaw man lay ciy dolli rek. ci lay wax ay firnde. ci baaxu Cissokho. ak sàkku. te kii wax moo jur aawam kii di wax nii. fu mu toll. mi ngi sàkk lu baax. aw yiw. du ko xeeb du ko romb. gis nga garab bu bi ma sol nii ren. su ne xam ne rafet na. rafet na kay rafet na kay. moo ma ko jox. macha allah. te yeneen ak ci kër yoo xam ne mooy ci kër gi. moo ma ko jox. tabaarakalla loolu lépp ak bàyyam nan ak moom. tabaarakalla loolu lépp ay sax dërëm. waaye yii macha allah waaye tàcc leen lii waay. يميلكم ودمتم في الكون
كافي الهدى ونرمر سرور في سرور في سرور هدى وحيد daa bëri wax lan laay bañ ñu wax ko kon oustaz yal na yàlla barkeel. jotaay bi ba ñëwee bul yàkkam ndax jëriñ léegi ba jëriñ yi gën ñëw nga dem ba loolu dégg dara loolu xam loolu amul njëriñ toog ba jotaay bi jeex ñu ñaan sëñ bi ñaan nga dem ñëw jërëjëf Cissokho jërëjëf yal na yàlla fay la lii nga def ni ko sa yaay waxee nga xam ne mënuloo ay jom ak bëgg mu tax nga def ko yal na yàlla yéegi ko yàlla boo ko ñàkkati wala sax ma wax la yal na yàlla may la xaalis ndax damay bañ li daloon góor ga dal la góor gi dafa ñëw ci maam soose may ko parfum maam soose na ko yàlla boo ñàkk ci parfum moom daal mujj na bu la lebalee xaalis sax parfum nga koy fayee lépp comme parfum kon nag ñun li lay ñaanal mooy xaalis yal na yàlla may la ko te may ko mboolem nag ñi fi teew ñi nga ànd ak ñi fekk ñëpp ndax yaakaar naa xaalis ñëpp ko bëgg de gaay ah waaw am ci ngor ak ñàkk ci am ngor ci am waaye ñëpp ko bëgg kon nag yal na yàlla may nu ci lu ñu doy yal na yàlla may nu ci lu ñu doy te ñu muurloo ko parce que am xaalis it muurloo ko daf cee baax waaye am xaalis rek ñu ne la ordonnance bi ñëw na wala nangam jëfee wala nangam jëfee wala borom bor bi ñëw taxaw nga mu nekk loo xam ne daa jaar ci loxo bi rek jàll loolu day bon loo xool xalaas ak may ñang bii bu leen dalee su rongañ sax dana sotteeku waaw nga fekk ko muy jooye te du la mën a wax expliquer lu muy jooye lan la kon fa tabaarakalla yàlla may loo xam ne dañ koy muurloo tànki ñëw yi ak tànki dem yi yëpp yal nay tànki tuyaaba yal nay tànki fajuk aajo yàlla nay tànki faru bàkkaar yal nay tànki defaru ci biir ak defaru ci biti yal nay tànki defaru ci àddina ak defaru àllaaxira ëllëg yawmal qiyaama kenn ku ci nekk mag mi nga yaakaar yal na la yàlla dajaleeg moom ëllëg te bu ngeen dajee yàlla bu mu la jéppi yàlla bu mu la jéppi ndax tarixa yi yaatu nañu waaye am na ci ñoo xam ne ña ngi ca tarixa yi di nen la ni te bokkuñ ca de kon nag kenn ku ci ne fa nga yaakaar yal na la fa yàlla boole yal na nga daje nga yaakaar te bu ëllëgee yàlla bu mu la jéppi yal na yàlla saafara jàngoroy poos yi yal na yàlla saafara jàngoroy poset yi yal na ñu yàlla xiir ci boppam buñ ko jaamoo yal na ko nangu defal nu fan wu gudd defal ñu wér ci yaram ak wérle defal ñu wér ci xel ak wérle ko defal ñu mujj gu rafet defal ñu faatu gu yomb ak yëggalam yowmal xiyaam jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon oustaz mu mel ni dañuy gàttal foofu rek balaa ñu naan sa oustaz sa sëriñ bi rek daa bëri wax boo liggéey gars yi dootuñ sawaree ñëwaat kontaan nañ jërëjëf jazakallahu xayran jazakallahu xayran nee na kii na fay rien. waaw rien. sama papa daal nee na rien si yéen. ñu ngi nuyu Tata Abi Diawara. waaw Tata Abi Diawara mu ngi dëkk fii ci teen bi. waaw mooy ñu dëkk fii Tata Abi Diawara. taa bi nee na nga jóg taxaw. ma nga jamono bi may jàngalee fii waaw sama yaa ngi daa bëgg a jël wér taawa ñan ñool ak ku bëgg a jël wér rek ku bëgg a jël wér ak ku bëgg a yeeslu waaw na ko aussi ñëw rek incha allah yaaw ma nga toog kurus gi na ñëw bu ko defee ku bëgg jël wér ak ku bëgg yeeslu yëpp incha allah taala
mi ngi noonu daal ñu wax amiin. ñu teewlu tuuti ñu teewlu ñu teewlu ñu teewlu. ñu teewlu ndaxte dafa am ñuy jël tarixa bi dafa am ñuy jël tarixa bi ñu teewlu. jërëjëf jërëjëf yaay jërëjëf Oustaz bismillah. Oustaz nee na ko defee ñu tàllal rek ñi nga xam ne ñooy yeesal ak ñi jël lépp ñu dugal ko ci incha allah. Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. bu ko defee bu baax Mawlaay Abdoul Aziz ni tabarakallahu ci ñëwam waaye di gërëm bu baax waa Cyprès mooy jigéen ñi nga xam ni ñoo dëkkee foofa tama ànd ak ñoom ni ko Jibril waxee léegi yaa Mami Diouf ak ñi ma ànd ak ñëpp yaa Awa Sall dafa am ngànt ba tax ñëwul soxna Wulimata Mbodj moom itam ci maire ñi la bokkoon soxna Koura Ndour tabarakallahu ñëpp rek ñu sant leen gërëm leen di leen ñaanal yàlla yàlla may ñu fekkee déwén di barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ñu yàlla fajal ñu xaaj yooyu bii rek biti xadara bi nga xam ni mooy am le 27 mars fële ca Sokabek ci buntu kër yaa Mami Cheikh Ibrahima ñu ngi la koy yëgal at bu jot ren ji mooy 5e édition comme bii ni mu nekkee 5e édition ñu ngi lay yëgal bés boobu nga xamante ni mooy xadara bu mag buy am foofu ca Sokabek ñu ngi koy yëgal mbooloo mi yëpp mooy amee buntu kër yaa Mami Diouf incha allahu taala mu sëñ Babacar Jofay lam ci sëñ Babacar dañuy fettali foofa ca bés boobu la te incha allahu taala ànd te ko kottu sëñ Babacar si yëpp bu ko defee ñu ngi jox Oustaz Cheikh Ibrahima mu defal nu ñaan ñu daal di yeeweeku incha allahu taala ba déwén ci waxtu wii nu ñëwaat fii ziar si waat sëriñ bi sang bi soppe bi baay bi Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil Mbeya Fama Mamadou Hadji Socé Ndiaye incha allah di nuyu bu baax Mbodjeen ñoom Awa Mbodj ak ñoom Maam Mbodj ñëw nañ ñu ngi ci jotaay bi ñu ci gannaaw ba ñu nuyoo soxna yu baax yu teg yi ñu àndal yëpp incha allahu taala asalaamaaleykum. waaw incha allahu taala Oustaz maa ngi lay seedeel ni sama mag yii ma am muy Papa Omar mii ak Astou Mala ci ginnaaw samay mag yu tedd lañu
kii moom soldat waaw maa ngi lay seedeel ni Assane ñëwoon na xam naa doxi na soxlaam waaye daal maa ngi lay seedeel ni sama mag yii ma am muy papa Omar ak Astu man ñooy sama kilifa ñooy samay mag ñu maa ngi lay seedeel ni kenn gënu leen a baax wax dëgg yàlla maa ngi lay seedeel mbaax ci ñoom barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. def ñaar rek ñu pare jàng Fatiha ku man salaatul Fatiha nga def ko ku munut salaatu bi nga mën nga def ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sax baax na sallallahu ala muhammad wa sallim baax na ku ci nekk boo mën rek nga def ko ku man salaatul Fatiha nga def ko Fatiha ngay jàng ba pare door a def salaatul Fatiha wala salaatu yi ma wax benn wala bi nga mën après nag nga téye foofu ñu dugal sànna jo ñi feebar yal na yàlla saafara la ñi am aajo yal na yàlla faj aajo yi bismillah comme ni ko suñu yaay waxee ñi feebar nañ dugalaale seen aajo feebar ci biir rek incha allah amin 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 اللهم أقضي حوائجنا وحوائج جميع المؤمنين والمؤمنات اللهم أقضي حوائجنا وحوائج جميع المؤمنين والمؤمنات اللهم أقضي حوائجنا وحوائج جميع المؤمنين والمؤمنات اللهم أصفى مرضانا اللهم أصفى مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما قاف عظيم هؤلاء أقول قاف عظيم هؤلاء أقول قاف عظيم هؤلاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون ويولد الله ويولد الله ويولد الله ويولد الله والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين